depuis préparation Sass kii sama zor la Pawlish Mbaye sama zor baa ngi noonu c'est mon ami frère kontaan naa ci yow zor sama pro tey wuy ma comme benn star bi ñëw tey yaa fi star yow kay xam nga ne yow bëgg a defal la neex di waxtaan ci bés bi muy xawu Ramadan ndeysaan xaaral gi waaw muy sama star a taxaw na xaaral tuuti rek à part Wally Pawlish la muy bisu koor ñuy baalu Sénégalais yëpp ak ñu leen di baal ak man nag dama ñu baal ak parce que des fois wax waxi dof xam naa ne dofuma dama bëgg ñu xam ne xawu Ramadan weeru yàlla la du weeru ndaw xale yi fole nañu téye seen gémpiñ bu dee mënuñu koo téye suuf ñii suuf dañu téye seen yaram yi ñii metti nii nañu téye seen yaram ngir jëmi Rasulullah weeru wi weeru ngëneel la weeru jàmm la ngir jëmi Seydunaa ñiy xeex di sànnante ay xeer weer wi ku ñëw ba weer wi nga mën a sànnante nga téye say xeer ba weer wi jeex nga mën a sànnante ay xeer yow ndax weer wi li mu wax am na solo ngëneel la yow tey laa gën ci yow tey laa gën ci li mu wax am na solo dinaa la ba très important non dina ñëw anniversaire bi lay wax dina ñëw weeru jullit la ku nit bu la tooyee sa da koy baalu baalu ma la xawu Ramadan sama yoon new si kon nag sa xatimati de wallahi wallahi Pawlish mën na ci wallahi li mu wax am na solo ala yaa fa li mu wax am na solo de envoyé ma Jamra la dëgg li mu wax am na solo Jamra la yow xoolee Jamra dina mënu say Jamra Jamra la dëgg li mu wax xam-xam la sax mënoo ko ci man Pawlish li mu wax xam-xam la xale bu ci volé dinaa la porte plainte yow volakat nga yow yaa volakat bu mag bi yow depuis quand dinaa la feeñal yow yow yaa volakat bu mag bi happy birthday nag waaw xam nga ndeysaan dëgg la ku baax yaa sant bu mag bi ku baax ku am ful la dëgg la ay waajuram leen dama nekk damaa toog jóo muy dafa bëgg yaay ay ma waxuma ko ay nit ma ko wax wallahi loo am dafa jëlee yaay appartement kon xam nga ne maa ngi gëstu sa bis bi du bis bu ndaw wàññi ni parce que li ñu wax dafa am solo lool dëgg la wàññi bañ pare sa bis bi du lu ndaw dëgg la te nit amee ful la li ngay liggéey te yërëmu la ci dëgg la sonnoo ci demoo ci dara tak ak yombul mais da nga koy liggéey ak plaisir wallahi loo am mu loolu la ko ba ak sa ful la dundal la dundal parce que loolu baax yàlla bu la kenn raw li nga wax dama koy seede nga konne waat fekk na ma 5 euros di jaay affaire du ma tudd li muy jaay lu baax mu ne sama yaay laa koy jaayal moom laa koy yóbbul man maa ko seede man Idda man la moo tax mu raw cànga yëpp cànga yëpp nañ xaar di jaar jaay ke wala mango li muy liggéey yaay moo tax ma koy dimbali barke Serigne Saliou yàlla na yàlla sàmm man waxuma waxi soo bi damay wax dëgg la man dama bëgg fonk yaay ndeysaan yal na la sa yaay gën a taxaw yal na nga yóbbu sa yaay mag si dara jaay ndeysaan sa bés bi nag bis bu rëy la bis Ramadan bis koor moo tax yaay da ngay dëgg ndeysaan képp ku ci mus rek santal sa yaay dëgg la nit ñi dañ intelligent non Pawlish nit ñi dañ xam ne yaay man li dañuy jàpp ne Pawlish dafa dof li ma raw ñëpp sama yaay la wallahi frère du ma xeewi cër yi nga damm ni du ma xewi du ma dugg ci lu ñàkk fayda du ma leen parce que yaay la des fois sa yaay liggéey la nga ñàkk fayda fexe ba yàq ko dëgg la am nga wax ko am ñuy volé ñuy trap ak kiwin yi ak imbécile yi te weeru Ramadan lañ nekk maanaam fakk yi ak garçon yi ak bordel yi xam nga nag bu Wally ñëwul yaay sama star xam nga loolu yow tey moom xoolal defal la neex tey rek xoolal on dit fii tey defal la neex tey may doon télé bi tey ngeen xam ni tey su naan si may doon xiibon naa dégg set ah bëggoo jot sa prime bëggoo jot sa prime non non bëggoo jot sa prime. taw ma rafetlu la. 25 000 a ngi nii. ma ko jëloon 25 000 a ngi nii. yow gis nga ñaata personne taxaw fii di xaar kuy rox. waaye naa sa kaw. waaye laa bëgg laay. lii. Mbaye. terrain fii kenn fu mu waaye boobu taxaw te kenn ko gàncax. Mbaye Wally kenn mësu kaa gaañ. dugal 25 000. mais dama bëgg ma gaañ. léegi nga dugal ma coow showbiz ñun dañ ko yónni. loolu rek nga bëgg. yow ragaloo coow yow coow lay dundal coow. Baye coow moo lay dundal yow. coow moo lay dundal. ah.